Ousmane mooy. Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Sonko. kii dafa stocké wala. Moi je suis perdu. yaa xam te boo perte. Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Ousmane, mais qui est Ousmane finalement? mooy nit ki nga xam ne moo jar directeur de domaine def fa ay at yu bari te kenn mësu koo dégg ci lu wàllum xaalis mook ànd ndoom boobu ñuy wax Bassirou Diomaye Faye. Mais qui est Sonko finalement? Anta Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Mais qui est Bassirou finalement? Anta kooku mooy ki nga xam ne moom la sant bi wóolu mag ñu wóolu ko ba pare booy yi gone yu ndaw yi nga xam ne amuñu carte sax dañ ko wóolu. xam ngeen yéen lu wóor ba wóor. waaw. xam ngeen kii lu wóor ba wóor. man de yow lay déglu moom. mooy Anta Babacar mooy Anta Babacar. waxoo dëgg de. fi doon nit ñi seen bopp konkorong la nekkul boppi new na leer. Anta Babacar mais Anta Babacar moo gën a dëng loolu nga wax noonu moo gën a dëng ñu waxante dëgg. Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko yéen nga xam ne dañuy war a bëtte woteel gi nga xam ne ñoo ci Sonko bu ngeen eggee ci biir bañ gàcce ba du ngeen fa fekk Sonko Bassirou Diomaye Faye ngeen fay fekk muy borom photo bii kii mooy Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko te Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye moom ngay jël dugal ki ci biir enveloppe bi yeneen yi nga xam ne si mooy yu amul njëriñ yi jël ko sànni ko ci biir fi nga xam ne mooy pël mbalit bi foofu ngeen koy sànni ngeen Bassirou Diomaye Faye bi dugal ko ci biir kàttu gu baax gi gaay nañu yeew te jubal di xool lu leer li fi dul ñëpp yeewu yow mi nga xam ne danga bokk si Pastef ñun nag dañoo Pastef lool Pastef bi nag na nekk loo xam ne suñ ñu waxee ñu def ko parce que lépp luy màndarga ne danga farfeen nañ ko éviter comme man lii sa su ma waree wote ci naa ko dem dindi teg ne saa su ma wotee ba pare su ma neexee am naa droit takkaat gars yi lu ñuy yàqal buñ ko def gars yi li gën a am solo tamit damay dégg ñu ne xëdd wote ji ndogu sumbali mën naa nekk waaye bu ñu xëddee dañ xaar ba 8 heures ñu doogay wote ji parce que soo wotee avant 8 heures dañ koy def du ci nul yéen a ngi dégg yow yaa gën a xam ne dañuy gañe waaye fexeel ba fi nga dëkk mu gañe mu participer ci élection yi nga xam ne saa suñu gañee ba pare dëkk mën a siggi ndax sa dëkk gañe nga ko kon participer nga ci gañe bi gars yi dañoo war a gañe élection yi au premier tour duñ dem deuxième tour maa ngi ko